kafu ñu ne salade menteng jam ça c'est le pomme de terre et le ganar. Salam aleikum. Ha bi jom fama deri ndabi tan na fi loto man ah hey. Fo ni lo lo do bi ja fo ni karu kan yon sabal man nda fama ime yo gay bi manam man na fantara ñaari la bi bi avant bi manam ba tara ñaari do bi yo gan saxat jesso eh allah ci baru ila ge man la bi ko fatuma da bende bala le ko saladu fi allah ci baru hey ikafu ñu ne salade menteng jam ça c'est le pomme de terre et le ganar. Bima wo pala ila ke bi ako sulu haji lu pala sulu haji mana ko ket ni buta pula. Assalamu alaikum. Ha bi jom fama deri sa ha inna ko fam di ngam ramanta salo na fi lola salo janat ni siro halna batu ngal laba dio ganawa manta na fi lola batu ngal lola dama fajani wadda sey bandi dama fajani wadda sey bandi Nangro na filo munta banna tani man ku ndum do ndabi tan na filo to ban ah hey adu na muru kare na fanji ja bi asanu ku nyaa nya ngam rasal ko banan na imamo itale salo no salo. No isi i karandal fek okumbar kuran kuloka isabar isabar imbunya imbunya dorof bi ñu ndo kay fonni sa ñi fi ña fajal lolo ni na rek am bay bar bi ñi fombe nga ñi rabar bajal manam mu fenn bi jëd bar bi bembo ni lan ñi mbon nga ñi helenga abon nga fe sama du mané sal jomu ak mu mané sal jomu da. Mo ndo ndara nga fone bar bi ale xarje barke ñeneen ma muñje ayele
hey, bido kai farje bi jela bi ye bay ne bani za kumbo wala no ye karo no le ngi karo fe ko kumbo ha ngi kite la ba ne bulo ju ne bulo ju fono te bulo ku ni bulo ma ne bulo ku le ye bulo ku na ku le sa nga sa yo mu ta nga ku le ni ko pri mo mo ti le se na so mo ane ko ni yele si te wudo chino kami ora fambere chino chino ni yele chino ayele ayele fereti ya yele yo gay murke wara bagal mana njibe njibe labar nami e warto e ma warawo do ni nare kam ben ndami ter ma de kam boy munina ndel fe mu mundi ndel fe mu mundi tara fen no Mana pengen dong? Ali moro dat